tabaarakallaahu gis nañu nag nga defal hommage bu rafet Seydi Mouhamadul Moustapha Al Maktoum hommage bi ñëpp rafetlu ko te Seydi Mouhamadul Moustapha di jàmbaar ju jara sargal te nag c'est pas la première fois nga sargal ko lu mel noonu. ak lan moo la ci poussé. waaw man de wax dëgg yàlla bi ma koy rendre hommage dara poussé wu ma ci dama xam ni xalifatu maanaam sët la ci sëtu Seydi El Hadji Malick yi ñun ñuy ay avocat El Hadji Malick kon ku ñuy gis ngay liggéey ci réew mi lu baax sant si daana ko seede Seydi Mouhamadul Moustapha di jàmbaar Seydi Mouhamadul Moustapha di yarkat di jubbantikat ku mel noonu bokk ci kër maam Seydi El Hadji Malick te nga ni yow El Hadji Malick ngay liggéeyal ah loolu nag ku ci war a def say mbir kenn waru la cee jiitu te Seydi Mouhamadul Habib moo ma waxoon ni moo wax sax ma dégg ni fu ngeen dem nit tudd leen tudd El Hadji Malick donte da leen di nax la mu bëgg defal leen ko ba pare ngir rusi ko El Hadji Malick donte nag Seydi Mouhamadul Moustapha naxul kenn bi ci des mooy ñëpp xam nañu ni moom dafa ma sopp te nëbb ko Laylatul Qadri gi passé moo ci mujj fii la toog ni duma tëdd guddi te dégluwuma sàmbu tudd na ñeneen waaye seetlu li ma la wax sama tur la njëkk a tudd ni duma tëdd te dégluwuma sàmbu bi ma fa demee ci korite gi ci bi mu ñëw ci ëtt sëñ Baaka def ni ma léegi ci oto bi may ñëw yow laa doon déglu ngay way sallallahu alal Mustafa waaw te ku mu gis dana feeñal cofeel googu mu am ci nun damay faral nag di wax ni nit boo nekkee ci kër jàmbur di liggéey booy liggéey ci télé màggal ak gàmmu Tiwaawan nag yu mel noonu bu jeexee bu ca ginnaaw suba ga dañ lay jox lu tudd per diem nag bokkul ak salaire jërëjëf ju ñu sëriñ kilifa yi di nu wax donte liggéeyagul nu nuy waxee jërëjëf donte jërëjëf ji jàjjale ci ñun waaye per diem la nag ndax dana tax ñu xam ni ñi ñuy liggéeyal kat yëg nañu liggéey bi nu leen di liggéeyal te noonu nag la ko sa njaboot Seydi Hadji Malick gépp di defee man Aline fu ma dem ci kër Seydi Hadji Malick da nga yaakaar ni ñu ko koy sama sëriñ man fépp laay dem waa kër sëriñ Maodo si da baax kër Pape Sëñ Mbaye Abdou kër Pape Sëñ Babacar Mansour kër Seydi Jamil kër Sëñ Abdou Aziz Al Amin man daal parce que man dama jëlale lépp rek def ko muy Seydi Hadji Malick Pape ma wax la yàgg naa ko wax man sam papa murit la taalibe mam borom Touba la man sam papa sëñ Sam Mbàkke la ma tudde man la wax lu garaw ma juddoo Tiwaawan sama yaay dëkk Tiwaawan sama yaay sëñ Babacar Abdoul Aziz moo ko jox tariqa bi 2005 bi ma amee juróom-ñaari at laay dégg turu El Hadji Malick mu neex ma mais xam nga turu Seydi El Hadji Malick dafa neex mais Mamour Mbaye Aline Wilane Cheikh Al Hadji Malick xola Cheikh Al Hadji Malick xam nga loolu kenn xamul lu mu doon nga nekk xale di ko màggaale ngay dégg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum naan Cheikh Al Hadji Malick muy riir ci Tiwaawan ah sëñ Maodo naan mbokk yi Cheikh Al Hadji Malick daal jàmbaar la sëñ Mansour borom daara ji nga dégg ko ma ku mën na def Cheikh Al Hadji Malick li mu def ku mën na def xoolal tur yooyu man daal may vérifier waaye njabootam gi ku ci liiri turam nit mu gën a neex déglul Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Cheikh Al Hadji Mouhamadul Habib nga xool Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil mi pap an waxoon jamilu xaalin kada jamilu tasmiyatin haadal jamalu bi madmumin wa ashkaali Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mansour borom daara ji Seydi Ahmad Tijaan Al Maktoum tur yooyu amul ajana tur wu dàq tur yooyu tur yooyu amul ajana ngay xool à part kër Cheikh Al Hadji Omar Al Fouti yi di nga wër ba tas doo gis ku tudd Ceerno Saidu Nuur ma gis tur yooyu nag bëgg El Hadji Malick sam papa sarax ma Cheikh Al Hadji Malick ma juddu ñu may ma El Hadji Malick muy sama péete ma yàgg leen wax ni bi El Hadji Malick génnee àdduna dañ maa miraasaale borom daara ji donn ma sëñ Habib donn ma ci borom daara ji waaye may alalu Seydi El Hadji Malick
ñoom it ñu xam ko nag ku ma ci gis doo ma gëmee yàlla ma leen yàlla dollee fayal Cheikh Mouhamadul Moustapha daal amuñu fayam nu ngi koy ñaanal yàlla yokkuteeg ndam Alaaji Ali. macha allah jërëjëf Sam kaddu yi rafet na lool ni nga ko waxee rek kilifa gu toll noonu ku ne bëgg nga mu tudd la ci jotaayam amul benn nit bu bëggul mu tudd la ci jotaayam te fa wax dëgg yàlla bu la ci tuddee nag tuddal la ci tuddate la ci kooku cofeel gi mu la ëmbal am na solo lool te itam mu mérito ko nag comme ni nga ko waxee yar nañu bari defar nañu bari yàlla nañu ko yàlla fayal